Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. daal ne nii la yëf yi demee wax naa ko sànq ne am na ci ñoo xam ne seen bañ Ousmane Sonko seetluwuñ seen bopp na xam nga mbañeel baaxul mbañeel dina dem ba yóbbu nit foo xam ne du xam sax niveau bi dina dem ba yàq nit dina dem ba jël borom xam-xam def ko dof dina dem ba jël docteur def ko ku feebar mbañeel noonu la mel. mais si c'est non maa ngi ñëw non je parle pas de mes copains ñi samay copains lañ. non du bañeel ñi samay waay lañ maa ngi ñi je parle pas de ça mais je parle en général ne la am na ci ñoo xam ne seen i analyse da ngay xam ne seen intelligence dépassé na li ñuy analyser da ngay xam ne seen diplôme dépassé na li ñuy analyser mais seen analyse dañ ko tënk ci ne parce qu'on n'est pas d'accord waaw non maa ngi ñëw ne dañ ko tënk ci ne Ousmane Sonko mooy le premier ministre de la République du Sénégal loolu nag yàlla moo ko def moom defu ko boppam. oui ci ndogalu président Bassirou Diomaye Faye. ginnaaw bi ko yàlla defee bu waxee wala mu def lu baax mën nga ko analyser d'une autre manière mais amee toog na fi di wax jigéen buy sëy jigéen buñ takk wujju ndàngam tu vois donc yooyu yëpp non c'est important non c'est important. Ousmane Sonko de. maa ngi wax ci ku ñu nattal laa wax. ñu jox la sa dépense jox morom dépense am muy dem nga naan bàyyi lu ma fi dara. j'ai été légal kii ñëw na ci emploi ak nee na dafa am ñu licencié ak nangam. amul benn société bu feeraa bi sax il faut que ñu. état moo gën a rëy. état xam nga état rëy na état dépassé na. mais amul benn société laa wax bu ñuy recruter ci nu ne amul. entretien dafa am CV am ñaata nit ñoo déposité entreprise jëluñu leen parce que seen profil méngoowul ak entreprise boobu man nag bu ma demoon tey ñu nommé ma directeur ci société. ma dem fekk fa koo xam ne nee nañ mooy chef de rédaction bi maanaam moo jiite rédaction bu Sen TV alors amul BFM dama koy dàq quelles que soient les conséquences na wax ne damaa dàq lu mën di dama koy dàq ndax dañ ne pour nga nekk journaliste comme nee na Aïcha daa am ko war a jaar am diplôme yoo war a am pour ñu tuddee la journaliste kon bu ma ñëwee ñu tuddee la journaliste ma gëstu def sama investigation xam ne yow ñii li nga tuddee nekkoo ko dàq la dara nekk c'est ça la réalité man compréhension boobu laa ci am par rapport ak ñoom ni ñuy waxee yaakaar naa bu dee tey dañ ne tey port am na ñu fa nekk APR lañ bokk kii fi mu nekk direction la am na ñu nekk ci ministère yi APR lañ bokk am pa gars yi j'en connais des milliers yoo xam ne ñu ngi continuer seen liggéey kenn mënu leen faa jëlee kenn ni ci àdduna mënu leen faa jëlee du premier ministre du président du kenn ku leen fa mën a jëlee xam nga lu tax nañ fa duggee la waaye tey bu fekkee ne man leer na ma ne aw ma diplôme requis bu fekkee ne man leer na ma ne aw ma compétence requise ñu jël ma ci benn entreprise mu leer ma ne lii yaa ma neex la wala Bachir mooy directeur bi sama xarit la wala Bachir mooy directeur bi sama xaritu papa la ñu jël ma fa man chaque jour maa ngi waajal ñu dàq ma xam nga lu tax damaa leer nañ ne plateau bi ma toog wala fii ma toog aw ma compétence yu ma fa teg moo tax tôt ou tard nañ ma fa jële kon noonu la fi demee bu ñu jaxasee sénégalais beneen bi ci topp mooy tey am na ko fi wax ne digitalisation maanaam ñu méngale réew mi ak xarala yu bees yi mais kooku xanaa dégluwul Cheikh Diba tey Cheikh Diba nee na dañuy réformer même code des impôts réformer code des douanes ngir Sénégal méngoo ak fi nga xam ne fa la jamono toll mooy ki fi wax IA ay intelligence artificielle et tout kon loolu dafa bokk ci programme mu président Diomaye mooy méngale administration sénégalaise ak fi jamono toll loolu lu leer nañ la te ñun ñëpp ko déggandoo léegi nag bu fekkee ne man damaa toog ci plateau bii dégg tey ñu ne ma ceeb bi diwlin bi am na luñ ci wàññi woon démb ak barki démb deuxième phase bi parce que ñun nag nekkuñu fi di def ñi fi nekkoon li ñu doon def déedéet amee tudd na li mu fi def mënoon naa tudd man tey li fi Abdoulaye Wade def keneen mën naa tudd li ci Abdou Diouf def déedéet waxuñu loolu ñun bu ñu ñëwee dañuy indi leneen loo xam ne bokkul ak loolu leneen loolu mooy lan ñi fi ñëwoon te ma xam leen jàngat leen gis liñ fi def ñu def fi dara kenn dina defuñu fi dara kenn ñoom personne n'ose parce que loolu exagération la ñu def fi dara ginnaaw bi ñu leen joxee dépense comme ni ko Ahmed waxee bi ñu leen joxee dépense ñu def ñoom dañoo ñëwoon ci sama gis-gis fekk ab kër gu senn ñu xool tiwil yi xool fa senn ñu fatt ko ñun nag ñu ne dañuy tabax Sénégal tabax Sénégal la ñuy def tàmbalee ko ci fa mu war a tàmbalee quelles que soient les conséquences quelles que soient jafe-jafe yi kenn du subir pression dinañ jël Sénégal teg ko ci yoon bi nga xam ne bépp réew bu sérieux bu war a développer fa la war a jaar ba pare loolu ñu ci woo Sénégal yëpp y compris ñu nekk ci plateau bi y compris képp ku ñuy dégg ñu xam ne fi Sénégal toll fi réew mi toll war nañoo dépasser xiiroo war nañoo dépasser ŋaayoo am na ku ne premier ministre ni mu waxee à l'Assemblée ku ko xam te miin ko te jege ko xam nga ne kuy blague la kuy tooñ la te yaakaar naa bëri na ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew la mu waxoon tey ci assemblée nationale bu dee am na ñu ko gisee neneen buñ ko laajoon amaana du ci jaaraat ndax nekkul koo xam ne kuy vexé doomu aadama la wala kuy toroxal doomu aadama te ña fa nekkoon gëm naa ne ñun respecté la ndax respecté leen mooy tax ñuy wax mu jox leen nopp déglu leen waaye respecté leen moo tax mu pare jëlaat temps tontu leen ci li nga xam ne moom la détenir te ña fa wax ñëpp te tontuwu leen dina wax benn ministre ci gouvernement ne ko demal nga toog ci plateau demal nga toog taxaw fee ci minbar bi nga laaj ci nga tontu kii ci li mu wax kon la fa am tey mooy
dund gi dinañ ko wàññi dinañ dugg ci deuxième phase bi la fa am tey mooy dinañ réformer code des impôts la fa am tey mooy dinañ réformer code des douanes la fa am tey mooy sénégalais yii Macky Sall ak nguuram dugal ci guuta dinañ leen génne ci guuta gi te li ci kanam rawuli bët am na ku ne 1000 milliards am na ku ne nangam am na loo xam ne nag ñàkk xam état la am na loo xam ne ñàkk xam état la comme lan société ku fa jël 1000 francs sax même buñ déclaré am na ku fi jël 1000 francs du dañuy dem ni jëli la de déedéet demeewul noonu réew dafa am yoon te gis nga ku paraxee réew da ngay juum comme ñi fi nekkoon li maa fi def li loolu ñun doxewuñ noonu képp ku def bul yàkkamti Ardo bul yàkkamti man maa la jox promesse boobu ne la bul yàkkamti koo xam ne def nga ak ku man di doon laa wax ku bokk ci nguur gi nii laa wax te def bokk ci ñi def ku ma ne ko ñi demoon de ñi demoon te bokk ci ñun ñii laa wax te def na la leer ne yoon dina def liggéeyam ña demoon France ak ña dem Maroc ak ña nekk Maroc di appel WhatsApp ak ña dem Maroc di appel WhatsApp la xew Azer Cour suprême wax na tey yaakaar naa nag toog fii nag di weddi Cour suprême nag mooy yabaate nag waaw non maa ngi ñëw Cour suprême jox na Azer dëgg tey nag loolu moom lu leen bañ li fi xew wala lu leen ñàkk information wala lu leen ñàkk documenté war a nangu ne Cour suprême jox na tey dëgg Azer nee na Azer moo nekk ci dëgg lañ waxoon yëpp ci ay caaxaan lañ waxoon yëpp ci tuuma dara du ci dëgg léegi nag dafa am lu am yaa ngi may wax lii dama ñi jël 1000 milliards ak ñi jël 5 milliards ak ñi jël 6 milliards kon yow nangu nga ne am na ñu jël alhamdulilahi rabbil alamin ñooñu jël fu ñu leen di yóbbu juge bi fu mu jëm ak ñoom bu ñu dee appel fañ la jëm cour suprême fañ war a dem ñoom ñi ngay wax nii fañ war a dem ñooñu nee nañ Azer moo nekk ci dëgg waa léegi nag loo bañ nit ki ba yoon ci boppam yoon bi nga xam ne mooy attekat bi nag waaw non maa ngi ñëw yoon bi nga xam ne mooy attekat bi Ahmed yoon bi nga xam ne mooy attekat bi yow li may bañ non Ahmed li may wax ni c'est sérieux dafa am ñu ne Ousmane Sonko waaw dafa am ñu ne non damay Cour suprême numéro 2 ndax amoon numéro 1 dama ne bu débuté woon Azer Cour suprême numéro 2 dama ne dafa am ñu ne woon Ousmane Sonko doit forcément faire sa déclaration de politique générale parce que constitution moo ko wax ñëpp jug ci ku nekk di wax Ousmane Sonko dem def ko ñu def ko ñu ne def na ko waaye ni mu ko defee baaxul xam nga loolu bañal la yow li nga réew loolu ne def mu def ko nga tuutal ko li nga waxoon ne Ousmane Sonko comme kii ni mu ko waxee honorable député Tafsir Thioye demandé ko ne ko ñëwal mu organiser emploi du temps ba dem tey 16 heures tontonte waaw non mais Bachir baale moom wax baal ma minute baal ma boo ma dagee rek da ngay yàq ci lancé bi ma nekk allez-y je vous respecte maa ngi jégalu allez-y donc li nga xam ne moom la Tafsir demandé mu def ko kon la ñu waroon tàmbalee bu doon ñun tey xam-xam la ñuy waxe bu doon ñun tey waxe wuñ amuñu benn problème ak Ousmane Sonko bu doon c'est ça bu doon la réalité te xam naa ne moom mi nga xam ne mooy nday mbilig amut ak kenn problème mu def ko tàccoo guñ de mais naan daa saaga ki nangam na mu waxee ak nangam na mu ko nangame la mu wax ci njariñ yëpp ñu jël ko gas ko ba mu xóot suul lii moo tax ma décidé man personnellement pour di dem ci plateau yi ngir la nga xam ne mooy njariñ ci waxi waa ji la nga xam ne mooy tawféex ci waxi waa ji la nga xam ne mooy projet ci waxi waa ji projet nag ameta ma gën a xam luy projet am na projet biir Sébikotane yaa ma dégg projet boobu moom biir Sébikotane am na fu mu ko tàmbalee fu sori xam nga li may wax am na fu mu egsi nii te am na fu mu ko jëmee kon amul benn projet ci àdduna booy dégg ñu naan projet bi projet ban projet ci àdduna bu ngay dégg te du am à moyen à court et à long terme amul projet bi dafa am à court terme dafa am fu mu toll fi ñu toll nag xam nga mooy lan mooy joyanti mooy lijjanti mooy xool lu xew kan moo dëngal léegi nag bu fekkee ne yow dëngaloo ñu ne kenn te bay kenn tuddul turu kenn ne moo dëngal Cour des comptes moo wax Diomaye waxu fi kenn ne moo dëngal le premier ministre waxul kenn moo dëngal dañ ne Cour des comptes mooy ne lii daa dëng léegi nag weddi Cour des comptes weddi Cour suprême ci rapport bi fan la ñu war a ni diw daa sàcc daa luubal wala daa def li rapport du wax diw daa sàcc rapport Cour des comptes waxul diw daa sàcc non maa ngi ñëw da nga maa laaj c'est dama bëgg xam quoi fan la ñu sentir ne da nga maa laaj waaw fii am na am na lii am na maquillage am na détournement am na lii non xam nga kenn du xam nga tey bul wax non dama bëgg a laaj xam nga Omar li may wax non damay laaj rek ba xam fenn Omar li may wax donc Omar on n'avait pas besoin même ñun sénégalais yi ñi may déglu ñëpp di seetaan fii ci Sen TV ak ñi toog ci plateau bi kenn ci ñun soxlawuloon sa rapport Cour des comptes pour xam ne APR dañ doon tax see xar ci réew mi kenn ci ñun wax soxla ko woon soxlawuñ sax jëndu rapport Cour des comptes le président Bougane l'a tellement dit ici ci malversation ci dépense yu bon Ousmane Sonko taxaw génn ñëpp toog mu ne bor bi weesu na 80% du PIB ñëpp ne Ousmane Sonko wërta wax wërta nangam bu waxee loolu na leer na ko génne kayit du leer Cour des comptes génne li lu gën a pire li Ousmane Sonko wax daan na 99 virgule quelque % de dette léegi ñu nekk ci loolu di ko organiser muy lu catastrophique lu yéen ministre de la justice ne li ñu war a topp léegi nag nit doo ko jiital di ko fakkasal man boog du ma ko def damaa gëm ne ñii fi nekk benn bëgg-bëgg lañ am te sénégalais laay waxal benn yëg-yëg lañ am
benn yéene lañ am te loo leen bañ nangu leen seen patriotisme nangu leen seen bëgg leen Sénégal nangu leen seen jub ndax am na ko fi def fukki at ak juróom ci impôt domaine ñëpp xam nañu impôt domaine fukki at ak juróom la fa def amul kenn ci sénégalais yi laa kenn ci sénégalais yi ku mën a tudd dara fatal ay wala fukki dërëm boo xam ne jël na ko impôt domaine tey mu nekk le premier ministre de la République du Sénégal kon la am mooy ñun ñëpp suñu xel dal na ne la amoon démb ak bërki démb ci sàcc ci luubal ci jàddal du am te yaakaar naa lijjanti réew mi xam nga fan la tam Ousmane Sonko créé na emploi sax avant muy ñëw am na emploi direct am na émission yoo xam ne Ousmane Sonko ko créé am na ñoo xam ne bu dee Ousmane Sonko du ñu am sax débat du ñu am sax lu ñu wax am na chroniqueur yoo xam ne Ousmane Sonko moo leen créé maanaam xas Ousmane Sonko moo créé chroniqueur kon kooku créé na balaa muy waaye c'est la réalité am na ñoo xam ne si la personne de Ousmane bu noppi woon Ousmane bu noppee un mois plateau yëpp géey kon moom bayre bi moom la ko suñu borom jox dañ koy nangul te moom it nangu na ko te dama koy ñaan xam ne daf suñu borom moo ko may lu mayul kenn li ko may te mayu ko kenn bañ foog ne bis bu ne te bis bu ñu foog ne jeex na suba bu génnaatoon ñu xam ne tey la waalo gën a aay sénégalais yi moom lañ bëgg moom lañ dugal seen xol jox ko 54% du suffrage avec le président Diomaye jox ko 130 députés nee na Aïssa moom bàyyi ma terminer oui yow rek la ñuy bàyyi nga daaneel donc bu wax ñu génn seen Sonko ci économie ak ci koom-koomu réew mi ak ci doxalinu réew ak catastrophe bi nga xam ne moom la ñoom René dugal réew mi ñu génn ci Ousmane Sonko te wax loolu ndax kat ay sénégalais lañ te dañoo am njaboot ci biir réew mi yaakaar naa Sénégal développé ñun ñëpp la war a concerné waaye warul concerné benn groupe te réew mi nii très bien du dem ak du nangam waaye bu demul musiba la ñun ñëpp ci la alors yàlla na dem te ànd ak président Bassirou Diomaye Faye